لشديد نظم بكل الجمع من ضعيف من اليعاف من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيونغي سانت يالا جولي سي يونتبي صلى الله عليه وسلم دي نيو سوني مبوكي دارا دي ام بكتي دجاوات اك نيوم ci suñu jataayu jangalante téré bi ñaan muwatta tal imam malik ibn anas bind ko darsi bi wésu gisoon nañu ñaar wala ñetti hadith yi nga xamni mom la malik ubbe won muwatta ñetti hadith yoyé yépp di aju ci waqtu salah di waxtu julli ngir am solo gi waxtu am solo taxna batay malik ni continuer ñun ci muwatta ci li nga xamni moy waqtu salah waqtu salah nak comme niñ ko waxe won solo ci moy julle ëpp solo gannaaw wetal yalla julle ëpp solo ci ponk l'islam te julli dafa am ay chart bok na ca chart yoyu dukhulul waqti ñi jital tahara ñom dañu japp ni comme julli munta wer luddul tahara motax ñu jital tahara waye malik dafa am geneen gisin da moy ni tahara gogou nga xamni julli du war julli du wer ludul ni tahara da ka jitu tahara gogou yit du don lu war ci mukallaf bi ludut ni waxtu wi da dugsi motax mu jital waqtu salah comme niñu ko waxe won ci dars bi wessu tay nak ci ñentelu hadith bi lañuy dal mu aju yit ci waqtu salah ñu bëggoon mbokk yi am ku ci jàng comme niñ ko baaxoo def hadith yi nga xam ni moom lañu war a jël tey yëpp ñaari hadith yu jëkk yi bu ñu ci paree mu jàng yeneen yi ci topp ba keroog ñuy waxtu yi di jëkk bismillah man yaqra wa xaddathani yaxya an malik an yaxya bni saïd عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قال إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي الصبح فينصرف النساء متلفعات بمروتهن ما يعرفن من الغلظ وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن الأعرج كلهم يحدثونه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر كم نين كو واخا وون كيرو تامو نانيو تي كوي جانغيت ki wax wa hadathani nga tudale ko mo taxone ñu leral ko kérok moy ni ubaydullah ibn yahya ibn yahya al-laythi kon an wa qala ubaydullah ibn yahya ibn yahya al-laythi wa hadathani yahya kursi pour ahadith yi nga xam ñu ngi ñew ci kanam inshallah ubaydullah ibn yahya al-laythi moy ki wax wa hadathani hadith bi comme niñu ko waxe dafa aju ci waqtu salah batay comme niñ ko waxe won muwatta bi nga xamni mom lañuy jang riwaya yahya ibn yahya al-laythi la ta moy chatu malik ci daram yahya ibn yahya al-laythi comme niñ ko waxe walit andalusi la ñi solo ci mom muwatta barina waye ka ca gëna jégé gëna wër ak riwaya
moy domam ji di ubaydullah bu weso lolou yit li tax ñu tamu ko moy shuruhi muwatta danaka yep taduru hawla riwayati yahya ibn yahya al-laythi sharhayn fi tudon kero yep riwaya yahya ibn yahya al-laythi lay sharh bamu def ben ci shuruh yoyu moy at-ta'liq al-mumajjad bu abd al-hayy al-laknawi mom riwaya muhammad ibn al-hasan الشيباني لا يشرح وينن روايات ينن شروحيات رواية يحيى بن يحيى الليثي لا يشرح مم يحيى نينا عن مالك جلنا مالك عن يحيى بن سعيد يحيى بن سعيد بيموي الأنصاري يحيى بن سعيد الأنصاري فبقون في سرين مالك yi nga xam ni ñoo gënoon am solo ci ay sëriñam yahya ibn sa'id al-ansari ndax mujma'un ala siqatihi moy ki solo yit mom kesse hadithu innamal a'malu binniyat amul benn riwaya bu am ci hadith bobu ludul ni ci mom la jaare mom mi mom nak la ko solo ci mom am nañu ne mot na juróom ñaar téeméer nit am nañu ne ñetti téeméer waaye la ko solo ci moom daal bari na imam malik ci ñi ko solo ci moom la bokk ndax moom kese solo hadis bi jële ko ci muhammad ibnu ibrahim attaymi muhammad ibnu ibrahim attaymi jële ko ci alqamat ibnu waqas allaysi alqama it jële ko ci omar ibnu alxataab mom kesse mu solo ko jele ko ci yentou sallallahu alayhi wa sallam kon yahya ibn yahya ibn sa'id al-ansari kana min kibari a'immatit tabi'in serignu malik la waye delu wat na serignam yi delu wat di jange wat ci mom mom mi def ci bok mu jele ci amrata bint abdurrahman ibn auf mu doon soxna so xamni am nañu ne sax ab sahabi la min sikhari as-sahabiyat amna ñu ne dedet bal kanat min kibar at-tabi'iyat waye dal werna ni ku taxawon nak soxna aisha la ba ay haditham yu bari mom mi moko solo mom amrat bint abdurrahman ibn auf abdurrahman ibn auf mi ngeen xam bokon ci min kibar as-sahaba wa min as-sabiqin al-awwalin بقون تيد العشرة المبشرون بالجنة بقون تيد الستة أهل الشورى موم عبد الرحمن بن عوف موجر عمرة مي عمرة نت دون باري لول لمينك عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كون عمرة موجل كعائشة عائشة تدون ننكو تي درس بي فاته صفنا ينتبه لا موم رك لجل jank ci ay soxnam bamu koy jël soxna juroom ben yaat la am bañ ko koy jox juroom ñent yaat la am and ak wax yi limuy bari bari yépp xamni jamono ji chrétien nasara yek ñi nga xamni min dhaafil iman ci ay julit ñi ngi commencé di tashkik lu taxoon yonent bi di jël xalé ñom dañuy waxe ci seeni aada dañuy waxe ci seeni aada waye ba fi suñu aada di aada ci di l'islamit nak di aada ci suñu rew mi xale ba am ñaari at sax def na koy may waye bis bu deme ba jot nak duggu neek ci lañ koy dogu duggal neek soxna aisha yit bo gisee yenen te bi takku ko mo am juroom ben yaat mu wacc ko ba mo am juroom ñent yaat ñu dokk ko jox kon da mata duggu neek bobu motax ñu dokk ko jox kon loolu amul luñu ci weddi ndax am na julit ñoo xam ni dëgg la seen yéene rafet na ci bëgg tabri'a aljanab annabawi sharif ci ni mu takke aïsha ba tax ñuy tashkik riwaaya yi di wax ni juróom ñeenti at la ko yonent bi jël di tashkik ci riwaaya yooyu naan ëpp na ko yu mel noonu loolu du noona la ñuy solo taarix taarix du ay ra'yu taarix du ay foog du ay xalaat
taari xew xew la wu amoon nga nettalee ko na mu amee bokk na ci lu arab daan wax diwkat daa bëgg a bindaat taarix loolu mooy dafa bëgg a sos lu amul woon diw dafa bëgg a bindaat taarix taarix du lu ñuy bindaat ay nettali la yu fi nekkoon yoo xam ni boo koy nettali da nga koy nettali na mu amee neneen noo ko nettalee rek yaa xam lu bon la nga bëgg koo baaxal yaa xam lu baax la nga bëgg koo bonal noo ko nettalee lu dul na mu amee woon rek yaa ngi bëgg a bindaat taarix te loolu mooy yaa ngi bëgg a sos lu wér la yonente bi juróom-benneer la ko jël la ko tag lañ ko may ci juróom-ñeenti at lañ ko jébbal fekk na lu jiitu mu koy takk nag amoon na keneen ku ko bëggoon ku ñu naan Mut'im ibnu Adiya ko bëggaloon doomam juñ daan wax Jubayr doomam juñ daan wax Jubayr ndax ba mu ñëwee di ci wax ak Aboubacar moom yonente bi Aboubacar dafa ne ko ah dégg naa Mut'im di ci wax de waaye boobu may lu amagul ndax laa yaxtubu ahadukum ahadun ala xisbati axiihi chart ba mooy bu fekkee ni may li am na waxtaan nañ ba tënk waaye sama xel a ngi ci sa doom kese loolu may la amagu ca moo tax yonent bi dal di koy sañ a jël dal di koy mën a jël Aboubacar dal di ko koy may bokk ko ci ñi nga xam ni solo nañ lu bare ci xadiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Aïcha zawji nabi mi di soxna yonent bi buñ nee la zawji nag ci lugha al arabia am nañu ne fusxaabi mooy ni yaa xam góor la yaa xam jigéen la nga jëfandikoo zawj soxna si nga ne zawji mooy li gën a fasaax ku góor ki buy wax soxna ne zawji jigéen di it wax zawji mooy li gën a fasaax ci lugha al arabia mooy li nga xam ni ci la alquran wàcc ci la alquran wàcc nan bari na alquran buy ñëw ci aswaaj lay wax aswaaj nabi bari na ci alquran kon aswaaj mooy li gën a fasaaxa zawjat luxa la wér na fasiix na waaye zawj moo gën a fasaaxa donte jigéen la moo tax ne Aïcha zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam annaha waxoon nañ leen lu aju ci annabi ak sallallahu alayhi wa sallam annabi yonent alfarqu bayna annabi wa rasul danaa xamees na ko nabi soloo nañu ko waaye yónni wuñu ko ala qawl rasul nag mooy koo xam ne dañ koo solo ba pare yónni ko am nañu ne déedéet nabi mooy koo xam ni dañ koo solo yónni ko waaye indiwul sharia bu bees joxuñu ko téere indiwulit sharia bu bees waaye bu fekkee dañ koo yónni mu indi sharia bu bees jox ko sharia boppam li kullin jaalnaa minkum shiraatan wa min haaja bu fekkee ni kooku la kooku lañ naan rasul kooku lañ naan rasul ala kulli borom xam yi ala kulli xaal wute nañu fi lfarqi bayna annabii wa rasul moom Aïcha qaalat mu ne in kaana rasulullahi sal allahu alayhi wa sallam la yusalli subha fa yansarifu nisaau mutalabsiaatin bi murutihinna ma yurafna min alxalas Aïcha ne na in kaana in gi bi maanaa qad kaana in gi li taakid la wa taxqiq in gi doonul chart taxqiq la ak taakid comme ni ko mboolem churaahi mu wata yi waxe in kaana qad kaana in kaana feddaliku na ni wér na ni sax na ni yonente bi salaalahu alayhi wa sallama la yusalli assubha la yusalli assubha wér na ni yonente bi salaalahu alayhi wa sallama daan na julli dadaa julli boog dadaa julli suba fa yansarifu nisaa jigéen ñi dal di wéy dal di dellu ca kër ga mutalafiaatin doon ñoo xam ne dañuy muuroo am na riwaaya yu ñëw yu wax mutalafisaatin yépp wér na yépp solo nañ ko mu doon ak lu wér mutalafisaatin ak mutalafiaatin Abdul Walid al Baji nee na bu fekkee ni mutalafisaatin la mooy ne ñuy sàngoo
wala ñuy làmbaayoo. At talaffuf mooy sëruwoo làmbaayoo te fekk muuruloo sa bopp. Am malaan woo xam ne da nga ko làmbaayoo te sa bopp nekk ci biti. Bu dee mutalaffiatin mooy loo xam ne da nga ko muuroo sa bopp ak sa kanam lépp nekk ci biir. Loolu mooy farq bay na mutalaffifaat ak mutalaffiat. Danaa baana suaad waxoon na la ni waxat talaffaa bil xawril ataqiilu defe naa noonu si atalaffoo mooy muuru woo xam ne dara feeñut ci sa yaram. Li ëpp nag ci ñuy solo mu warta mutalaffiatin lañu solo solowuñu mutalaffifaatin. Donte ñaari riwaay yépp sax na wér na. Mu ne jigéen ñi daan nañu wàññeeku dellu ca kër ga ca seen i kër mutalaffiatin doon ñuy muuroo bi murutihinna ca seen sëriya ca seen mbàjjiya. Mirt mooy sër woo xam ni dafa doon kaare dafa yaatu darab lay gën a niroon wala mbàjj dafa yaatu ba pare am lu mel ni kawar boo xam ni ñu ngi ko daan defaree alkattaan xam ni day suuf lañ ko daan defaree kawaru xar yi. Kon mbàjj la gën a niroon wa demee ci nañ ko taarife mbàjj lay gën a niroon xam ni dañ bu daan julli dañ ko daan yóbbaale muuroo ko ngir góor ñi bañ leen xàmmee. Kon maa yoorab na deesu leen xàmmee minal xalasi ngir lëndëm gi. Hadis bii awalan la muy tekki mooy la ca jëkk mooy ni yonente bi salaalai salaam la daan teel a julli julli suba. Ndax comme daan nañu julli ba pare jigéen ñi génn di dem te deesu leen xàmmee loola day wane ni da daan teel a julli julli suba. Loolu benn la dinañ ci delsiwaat. Ñaareel bi mooy ni jigéen ñi kat ndeketee daan nañu dem di julli ji ci jàkka yonente bi salaalai wa sallam comme ni ca góor ñi daan jullee. Loola hadis bi dana ko jàngale ne jigéen ñi dañ daan julli comme ni góor ñi daan julli jee ca jàkka ja. Donte nag ay hadis ñëw na yuy wane ni jullit jigéen ca kër gaa gën julleem ca jàkka ja comme ni julli góor ca jàkka ja gënee julleem. Am hadis wu ñëw it yonente bi salaai sallam di ci wax ni bu leen di tere jigéen ñi ñuy jullee jaamu yàlla yu jigéen yi bu leen leen di tere jàkka yàlla yi. Yooyu yépp day wane ni jigéen ñi daan nañu dem di julli ji ca jàkka ja. Te bu ñu daan julli it daawuñu leen wutal lu leen daan ber. Amul woon sitaar bu daan nekk seen diggante góor ñi. Waaye sàttay jigéen na mu daa tëddee mooy ni jigéen bu ñu ñëwee seen jàkka ja fa sàppe bu mujj lañ daan commencé ñoom. Comme ni mu ñëwee ci yeneen hadis ne la gën ci sàppe góor ñi mooy gëca jiitu. La gën ci sàppe jigéen ñi it mooy la ca mujj. Kon jigéen ñi seen sàppe mu ngi ko daan doore ca la sës ca miiru ca gannaawu jàkka ja. Foofu lañ daan sàppe beneen sàppe bu ñëwee sàppe ci seen kanam bu boobu feesee ñeneen sàppe ci seen kanam. Noonu la sàppe jigéen ñi daan tëdd. Moo tax ñoom ñëpp dañ daan bokk jàkka ji ñëpp julli ci jàkka ji waaye amoon na faraax saaxa bu daan dox seen i diggante. Moo tax mu ne jigéen ñi daan nañ julli ci jàkka yonent bi noonu la daan demee. Buñ mësaa julli suba it fa yan sarifu nisa jigéen ñi dañ daan génn dem dañ daan teel a génn bu imaam ne asalaamualeykum rek dañ daan génn ca saasa. La tax ñu daa teel a génn nag comme ni ko ibnu arabi waxee mooy ni ngir bañ a diiroo jonjonteeg góor ñi ci buntu jàkka ja ci jamono yooyu ñuy génn. Looloo tax ñu daa teel a génn ibnu arabi loolu la wax. Am na ku demee ni addaani moom nee na la tax ñu daa teel a génn mooy ni amaana amaana la ci wax moom amaana ni dañ daan yàkkamtee dellu kër ga ndax lu baree bari dañ fa daa wàcc njaboot gu sew pour jéem a dem taxaw leen moo tax ñu daa teel a génn.
am nañu ne li tax ñu daa teel a génn comme Abul Walid al Baji mooy ni dañ daan teel a génn ngir ñu bañ leen xàmmee, ngir ñu bañ leen xàmmee. Kon jigéen ña dañ daan teel a génn ca jàkka ja ñu daan jullendoo ak góor ña ngir bañ a diiroog góor ña, ngir bañ a jonjonteeg ñoom ca buntu jumaa ja, ca buntu jàkka ja, wala ngir yàkkamtee dellu toppatoo seen njaboot gu sew ca kër ga. Bi muruutihinna mirt comme wax nañu ko maa yuraf na deesu leen woon xàmmee minal xalasi. Kon nañu daan muuroo ba daawuñu leen xàmmee, naka la xàmmee gi nan la daan nan lañ leen daan ñàkk xàmmee? Ndax bu fekkee ni dañu daan muur seeni kanam, muur seen yaram yépp, mu lëndëm mu ñàkk lëndëm deesu leen xàmmee, ndax muur nañu seen yaram yépp, ndax muur nañu seen yaram yépp. Kon du lëndëm gaa taxoon daawuñu leen xàmmee. Am nañu ne déedéet daan nañu génn daawuñu muuru, daawuñu muur seen kanam, waaye lëndëm gi tax na daawuñu leen xàmmee. Mooy ñi solo mutalaffifaatin. Kon ñàkk xàmmee gi imma dañ daan muur seen yaram yépp ba seen xar kanam ba tax bu ñu leen xàmmee, wala bu dee daawuñu muur seen xar kanam waaye lëndëm gi ci boppam moo taxoon daawuñu leen xàmmee. Kon mutalaffifaatin bi murutihinna maa yuraf na min alxalasi, lëndëm geeg muuraay gi kon bi riwaayati mutalaffifaatin ak bi riwaayati mutalaffifaatin, kon lëndëm gee tax daawuñu leen xàmmee wala muuraay gee tax daawuñu leen xàmmee. Waaye lu ci mën a am la mu bëgg a jàngale rek mooy ni yonent bi da daan teel a julli fajar, daan na julli fajar ba nit ñi ñibbi te fekk leeragul, jigéen ñi daawuñu leen xàmmee. Kon xadis boobu loola lay jàngale. Li ci Malik bëgg a jàngale foofu rek mooy ni teel a julli suba mooy xaal bi nga xam ni ci la yonent bi saxoon, donte nag daan na yéex a julli yenn saay li bayaanil jawaas pour wane ni dagan na maanaam tatlu ishamsu ñu ngi ci waxtu yu julli gi. Waaye waxtu yi nga xam ni mooy waxtu yu ngeneel mooy julli ko fi waqtil xalasi, moo tax imam Malik jël ko, imam Shafii Ahmad ibnu Hanbal loola la ñu jël, waaye imam Abu Hanifa moom isfaar gi la jël, ndax moom dafa jàpp ni julli warut fi awalil waqti, waaye isa daaxal waqtu bu boobaa ci la julli gi di doon farata ci aji julli gi. Kon loolu mooy xadis bu njëkk bi. ñaareelu xadis bi mu ne wa xaddathani an Malik an Zayd ibni Aslam an Ata ibni Yasar an Busr ibni Saïd wa an Busr ibni Saïd wa an al a'raj kulluhum yuhadithuhu an abi hurayra. Xadis bi Malik moo ko solo it te Yahya jële ko ci moom, mu jële ko ci Zayd ibni Aslam. Waxoon nañu ni mooy sëriñam bi mu jàngee ci moom lu bare bare bari bokk na ci la mu gën a jàngee ci moom mooy tafsirul Quran, ndax kaana Zayd ibni Aslam min a'immati tafsir, yi nga xam ni laazamu Ubay ibn Ka'b, yi nga xam ni kaana min a'lami sahabati bi tafsir moom Zayd ibni Aslam. Mu jële ci Ata ibnu Yasar waxoon nañ ci moom it, ak mu jële ci Busr ibnu Saïd. Busr ibnu Saïd it kaana min kibaari a'immati taabiin, yi nga xam ni dañu nekkoon Madina, xam ni jàngale ak tasaare xam-xam rek moo nekkoon seen yitte booba, te kaana siqatan wa anil a'raj. Kon Zayd ibnu Aslam dafa jànge xadis bi soloe ko ci Ata ibnu Yasar ak ci Busr ibnu Saïd ak ci al a'raj, ñoom ñett ñëpp jànge na ci ñoom xadis bi. Kon am na yenn muwatta yoo xam ni waaw gi dafay rot, waaye nga xam ni dafa am waaw an Ata ibnu Yasar wa an Busr ibni Saïd, ba tey Zayd ibni Aslam mooy wax wa an al a'raj, kon da koo solo ci ñett ñooñu. A'raj nag mu ngi tuddoon Abdurahman ibni Hurmuz, Abdurahman ibni Hurmuz al a'raj, taalibe Abu Hurayra woo la woon yëg na takkoog moom, te li ëpp ci xadisi Abi Hurayra moom dafa bokk ci ñi ko solo. Doonoon min ki bari ay mati taabiin, ci taabiun yu mat yi la bokkoon riwaayatan wa diraayatan, ba bokk na ci ñi nga xam ni sax nag borom xam-xam yi wax nañu ni seeni ahadis
كانت من أصح الأحاديث وأصح الأسانيد. عبد الرحمن بن هرمز لطرد عبد الرحمن بن هرمز الأعرج بقنا في نيغنى تقوك موم في صلاة في موم طالبين بيغنون سسي موم تود عبد الله بن زكوان تجيو كوي ووي أبو الزينار تروم دنا نيو تيكنام لو باري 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 كلهم نيوم نيب كونة في نيوم يحدثه كلهم موي كن كونة في نيوم كلهم نعرفهم الكلوات الكلية إذا أن رسول الله خمن قال كل حكمنا على المجموع فكل ذاك ليس ذا وقوعه وحيثما لكل فرد حكم فإنه كلية قد علم كن لي كلهم جي دانان كين كوني سي نيوم يحدثه ناخ بونتو سي بونتو كلية لاي دوم كين كوني سي نيوم يحدثه وقتان خبار نكو حديث نكو كين كوني سي نيوم حديث نكو عن أبي هريرة مجلس أبو هريرة رضي الله عنه أبو هريرة نك الصحابة ينتمي لا ينغا خامني كان أكثر الصحابة رواية للحديث تروم نك ووتي نانتي لو باري وايي لا گنا وير كوم نيكو أبو عمر بن عبد البر وخيال استيعاب في معرفة الأصحاب نينا لا چا گنا وير موي عبد الرحمن بن صخر الدوسي لولا موي تروم دگ دگ عبد الرحمن بن صخر الدوسي hurayra ji abu hurayra ji nak lako indi nenañu dafa yoron wenn musam mus mo xamni da ko bëggon lool bu massa aj bu massa bëgg añ sax daan jël mus mi aj ko ci genn garab ba yaay ji jaare fa tudde ko abu hurayra amna ñu ne yaronte sallallahu alayhi wasallam moko tudde won abu hurayra waye mom limu wax moy ne yaronte bi mas nako wowe nako ya abahir mu ne tudde ko diko wowe abahir ko gënal diko wowe abu hurayra ndax yenen tibbi abahir la ko massa wowe comme yenen tibbi lolou la ko massa lolou ko gënal won tasghir gi waye tawul abu hurayra gi momu je continuer solo na lu bare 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 ci hadith yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam tol na ci juroomi junni hadith ak juroom ñaar témèr ak lu tek li nga xamni solo nako ci hadith yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam juroomi junni hadith ak juroom ñaar témèr ak lu tek ñu bari nak indi lañu ay wax ay tashkik ci riwaya Abu Hurayra ci ni naka la mëna nekké Abu Bakr jitu ko fi Umarat kibaru sahaba jitu ko ci yenente bi gëna takko ak mom mu upp len limu solo wax nañ ko fi ci jotaay bi ñaari yoon né lolu dara waralu ko luddul ni dafa yeex faatu té ñi mujjé faatu ci sahaba yi ñoño la seen riwaya gëna bari ndax ñi ci ndek faatu jamono yañuy dund ña fekke ni ñoom lañ doon dundante lañ bokkon jamono boba Abu Bakr ñamu doon dundante la ci ay sahaba lañ Umar ñamu bokkalon jamono la ci ay sahaba lañ ñoom ñepp bokk fekke comme ño fekke ndol lepp nak jarut ñuy waxante ñuy netalante lañu fekke deug la yenn sa ñu da patalante waye jarut won di sof dara lo xamni dang ko fekke sa morom fekke ko sof dara pour jangal len la ngeen bokk fekke lolou jaruko motax kibaru sahaba seeni riwaya ci sahaba yi seeni riwaya bari wul dara amna ño xamni sax amuñu sax ben riwaya hadith amul riwaya ci misal amul ben hadith bu mu solo ndax lan dafa nek faatu yenen ci sallallahu alayhi wasallam hamza ci misal amul ben hadith bu mu solo ndax lan dafa teela faatu dafa nek faatu yenen ci yu mel nonu bari na ci ñoom amna ño xam ni seen faat dafa ñu jégué yonent bi ci faat ku demé ni fatima bari wut limu solo neew na lool juroom benn wër la dundu gannaaw yonent bi Abu Bakr ñaari at la dundu gannaaw yonent bi waye bi jamono doxé nak ba nga xam ni sahaba yi neew nañu ci aduna seeni talibé ak seeni doom ño fa def ta fekké wuñu yonent bi ñu bëggoon ñako fekke ña def ci sahaba yi ñu bëggoon ñoñu di leen netali lañu dégg ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ak lañu ta fekke motax ñi mujjé faatu seeni riwaya bari loolu ta Abu Hurayra riwaya am bari bu fekke ni nak lim bañu ne da ko solo dafa bari amna it lu waral loolu moy dafa mokkaloon ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko massa ñaanal loolu yaronte bi massa ko wax ne ko gis na ñu da nga xër ci hadith da nga xër ci net ci déglu samay wax te loo ci man fàtte ko lalal sa mbubu sa làmbaay boo ko lalee bu ma jógee nga sàngoowaat ko doo mokkala ci dara fàtte ko mu def loolu
loolu tax na lu mu mokkat fa fokkal fa mokkal fàttewu ko. Am na beneen riwaaya bu ñëw ne yéen daf leen mas a wax ni ana ku may lalalal malaanam ma toog ci bu ma jógee bu ko làmbaayoo du mokkalati dara fàtte ko Abu Hurayra njëkkalal malaanam. Am na ñu ne looloo ko waral ala kulli xaal ku mënoon a mokkal la ndax dafa amoon inaaya ci xadis taqoo woon ak yonente bi salaa alayhi wa sallam nag ndax dafa bokkoon ci ahlu suffa ba mu ñëwee Madina amu fa mbokk ndax moom ci waa Dawsu la bokkoon amu fa mbokk amut woon fu mu dal ca jumaaja la dëkkoon ña dëkkoon ca jumaaja nag yonente bi salaa alayhi wa sallam amuñu woonum xëy amuñum gontu yonente bi salaa alayhi wa sallam daf leen séddale woon sahaaba yi sahaaba yi nga xam ne seen loxo gënoon naa jot seen digg ginnaaw ñii mu jox leen fukk ñii mu jox leen juróom ñii mu jox leen ñaar ñii mu jox leen kenn xasaba ni ñu ëppalantee moom ci boppam mu jël ci ab kuréel wu bari yóbbu leen këram xam ni saa su ne kër yonente bi lañ daan añe foofa lañ daan reere fa lañ daan xewloo Abu Hurayra bokkoon ak ñi féete woon ak yonente bi loolu tax na ci axwaalu yonente bi it mu xamoon ci lu bari loolu tax na mu xamoon ci lu bari te it nag la mu soloo ak la mu nekk ak yonente bi warut a jaaxal kenn ndax waxoon nañu fi ni yonente bi salaa alayhi wa sallam ay xadiisam am na ci xadis yoo xam ne benn jumla rek la ala sabili lmisal laa barra wala dirara min xusni islaami lmari tarkuhu ma laa yanihi almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi yooya boo xoolee bis bu nekk ku nekk la muy wax ñu dajale ko la muy wax ci weer wi dajale la mu wax yépp ci at mi bu ñu ko bindoon toll na toll na la muy wax yépp ak la muy def yonente bi salaa alayhi wa sallam léppam xadis la comme niñ ko waxe woon kon ñetti junni ba juróomi junni xadis nga xam ni mën nañ ko dajale ci benn mu jàllat nga ne loolu fan la jëlee loola lépp te yonente bi léppam di xadis ay waxam yépp di xadis ay jëfam yépp di xadis ay réaction yépp di xadis melokaanam lépp di xadis loola warta jaaxal kenn ku xam mission bi yonente bi salallahu alayhi wa sallam kon Abu Hurayra moom kaana min ahfadi alsahaba li xadisi nabi salallahu alayhi wa sallam kon Abu Hurayra moomu nee na ann rasulullahi salallahu alayhi wa sallama ne yonente bi salaa sallam qaala wax na ni man adraka rak'atan min alsubhi qabla an tatlu alshamsu faqad adraka subha mu ne yonente bi nee na képp ku jot benn rakka ci julli suba fekk jant bi fenkagul jot nga suba ga la nga def adaa la jooxe la waaye du fay am nañu dégg noonu boo demee nag ci madhab malik ibnul qasim moom xadis bi déggewu ko misaal ci misaal ki nelaw wala ki nekkoon ci yitte wala mu fàtte ba julli bi waxtu fajar di waaj a jot mu doog a jóg di julli jàpp julli benn rakka fajar suba gi fenk jant bi fenk kooku comme am na rakka bu mat ci biir waxtu suba si am nañu ne kooka la yonente bi jublu ci xadis bi kooka julli googu donte ñaa donte rakka ba ca des ci julli suba mi ngi ko def ci biir jant bi ci suufu jant bi teewut jot na waxtu bi ñu bari noonu la di dégg xadis waaye boo demee ci ibnul qasim moom déggewul noonu dafa ne xadis bi la ko tax a jóg du loolu la ko tax a jóg mooy ashabul aadaar jigéen joo xam ni dafa gis baax dafa gis baax ba fajar gi xar ba jant bi di waaj a fenk lu tolloog benn rakka mu set ba mu setee diggante bi muy ba mu setee la fekk na wax fenku jant bi lu tolloog benn rakkaat ca des bu boobaa julli googu moom bokk na ci da koy fay wala ab yéefar bu dugg ci lislaam fekk waxtu fajar gi jant bee ngi bëgg a fenk lu tolloog benn rakka lu tolloog benn rakkaa ci des bu boobaa kooku dugg ci lislaam waxtu woowu julli googu bokk na ci moom da koy fay wala ki nga xam ni dafa xamoon dal di yeewu ca xam nga fekk waxtu julli wi benn lu tolloog benn rakka moo ci des kooku it dafay fay ibnul qasim non loola ne xadis bii loola moo ko tax a jóg boroom usru yooyu ñoo tax a jóg xadis bi
lele ka ke taxu ko jog ki nga xamni da nek ci limu nek ba waxtu yu jot ba def mu tol nonu mu yakamti di julli koku lolou li taxu ko jog ndax yonenti bi du ñaaxé du favoriser nit ki ci lo xamni yellul ta mom mo waxal bopam tilka salatul munafiqin yajlisu yantaziru shamsa yuraqibu shams hatta tadkhulu fi qarni shaytan qama fayusalli fala yutimmu ruku'ahu wala sujudahu comme kharab na khat nañu mel nonu ibdul qasim neena kon li taxuta jog hadith bi hadith bi borom uzr yoyu kafir bu yefer bu tuk jigen du set koka la hadith bi di wax legi batay mu tek ci ni waman adraka rak'atan min al asr qabla an taghruba ash shams faqad adraka al asr lamu wax ci suba yi lola la wax ci takusan ibnu qasim ibn mu degge rek non la degge moy ni li li ashabil a'dar waye do ko xamni da nga yexa julli ta amulo udru yoya ñe am ba waxtu wi def lu tol non nga fay dogu julli ñu le daf nga waxtu wi gege kon li khas li ashabil a'dar abul walid al baji nak posé ci ben mas'ala moy jigen jo xamni dafa dugg ci julli suba ba mu duggé ci julli suba fekk julli suba gogou ben rakka lu tolok ben rakka mo ci def bi mu julle ben rakka yakka ba mat mu dugg ci ñaarelu rakka avant ñaarelu lu jitu ñaarelu rakka ba da mat mbeureugam dal di tambali ndax julli gogou da fay fay wala du ko fay gis nga bi danaka ak suba le la setlu ngeen lim différence bi que le setul won dem ba waxtu ñu def lu tolok ben rakka mu doga set bu boba jot na julli ga que le mom dafa setone dem ba waxtu wi di waja jeex mu doga jog pour julli ba mu julle ben rakka ba pare ci ñaarelu rakka bi mu tambali ko mbeureugam mu santir ni mbeureug ma ngi tok ci mom ndax julli gogou da fay fay bis bu sété wala du ko fay bo démé ci ashab néna da koy fay day fay julli gogou ndax fekke na ci julli gi jul amna lu mu julli ci julli gi waye julli ga motul mbeureugam dal di wacc waye ibn al mawaz min kibar al a'imma al malikiyya mo binde téré bañ nan al mawaziya mom néna julli gogou du ko fay kon lolu dafa aju ci masalami idrak bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax tamit dafa am ñaari idrak yu mu wax jot julli ji ak jot waxtu wi man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salata ak man adraka rak'atan min as-subhi ñaar yoy la ka taxa jog duñu ben bi waxtu wi lay sam bi waxtu wi lay sam wax la ni jot nga ben rakka ci biir waxtu wi kon jot nga waxtu wi la nga def donatul fay waye adala joxe nga julli ji ci waxtom waye gele da nga ñew fekk imam di julli nga duggandok mom ci julli ga fekk mu ruko ben rakka nga jot ci julli ga bu boba jot nga julli gogou julli mboloma am nga tuyaba ba budé julli aljuma ben rakka nga ci jot motalil sa bop ja ca dess jot nga ko budé julli eid ben rakka nga ci jot motalil sa bop ba ca dess jot nga eid ga kon ki jot julli ga moko taxa jog waye diñu jang ni ci muwatta balé dina ñew ci kanam biñu jang ni ci muwatta joté waxtu julli wa moko taxa jog joté waxtu julli wa moko taxa jog kon julli suba ak julli takusan ñoyam ci walu wo ndax la tax ñu yem ci moy bu ci nek waxtom mandar gay jeexam jant bi la jant bi bi jant bi da fay 5 mu wone ni waxtu wi jeexna tak wala jant wi da fay so mu wone ni waxtu wi jeexna tak bu fekke ni yeneen julli la nak benn bi wala muy tisba dafa aju
ci jant bi waaye ci ay taqdiraat la ci jant bi, ci ay natt la ci jant bi, lu mel ni zawaal ak lu mel ni zawaal ziraa baada dhilli zawaal comme niñ koy jàng léegi ci kanam, yooye dafay aju ci ay taqdiraat. Bu fekkee ni timis la dafay aju ci jant bi waaye jant bu soomu baasara, waaye dayoy yemuwaayu timis ajuwul ci jant bi, dayoy tàmbali waaye gee ajuwul ci jant bi, ak yemuwaayu gee ajuwul ci jant bi. Moo tax gee gën caa compliqué waxtu ci nañ koy taqdiré comme ni mu ñëwee ci xadiitu Omar yi di ñëw insha allah. Ndax moom bu dee jant bi lu fés la, lu ñu gis la, toll na fii xam nañu ne dañ cee war a def nangam waxtu sàngam lañ ci war a julli, waaye bu dee julli gee amut, lépp ay taqdiraat rek la. Moo tax taqdiraat yi julli gee dal di wuute comme ni ñu koy gisee insha allah léegi ci kanam. Kon képp ku jote julli kon qabla an tatlu ashamsu faqad adraka salata, waaye képp koo xam ne adraka rakaatan qabla an taghruba ashamsu faqad adrakta al asra, kon xadis boobu loolu la ñëw di ko jàngale. Idraat bi it pour jote rakaa goo xam ni rakaa kaamila la, dafa am ñaari façon yi idraak it. Bu fekkee ni yow mi nga xam ni yow lañu wax ni boo jotee benn rakaa ci jullit suba, lu jëkk jant bi di fenk jot nga julli ga, bu dee kuy julli la moom kenn, kon takbiratul ihram ak fatiha ak saar ak ruko ak siggi ak ñaari sujoot yi, ba siggi ci ñaari sujoot yi sa rakaa noona la toll. Sa rakaa loola mooy rakaa kaamila. Bu fekkee ni nag ki nga xam ni dafa jote imaam, kooku rakaam bu jotee rukuu imaam ak ñaari sujoot yi loola booba la jote rakaa ba. Kon ñaari idraak yi da ngay gis ni foofu am nañ fa wuute. Ki nga xam ni dafay julli ci ginnaawu imaam, lay tax mu mën a jot rakaa imaam mooy mu fekk imaam rukoo si géegul mu ànd ak moom rukoo. Boole ci ñaari sujoot kooku jot na rakaa yi imaam. Ki nga xam ni nag jant bi la ak idraakam aju, kooku mooy ki nga xam ni def na takbiratul ihram, jàng fatihaam ak saar, dellu rukoo siggi sujoot siggi sujootaat siggi, bu xasee siggi si ñaareel sujoot bi rek jant bi fenk, boobaa jot na waxtu woowa la mu def doonatul fay. Waxtu nag dafa lëkkaloog julli, ndax sunu borom ba muy farataal julli da ko wutal ay waxtu ci njël benn nga, comme niñ ko jàngee ci xadiitu Jibril ba muy wàcc, wàcc lu mot fukki yoon di jàngal yonent bi waxtu yu julli, fukki ñaari fan am ni wàcc na ci fukki yoon. Kon waxtu dafa lëkkaloog julli, inna salaata kaanat ala lmuminina kitaaban mawquuta. Kon jëf ji ngay jëfe julli gi, jooxe ngay jooxe julli gi, feeg yaa ngi ko tënk ci waxtoom, boobaa la la sunu borom diggal nga def. Boo waccee nag ba waxtu wi paasee, bu waxtu wi paasee nga doog koo def, immaa la nga def tudd xabaa, xabaa lay tudd fay. Fay googu nag jumhurul fuqaha wa minhum al imam malik, ki tey wacc julli ba mu weesu dafay fay, waaye fay rek du ko doy, il faut mu tuub teg ci. Waaye ki nelaw kooka moom dafay fay, tuub waru ko ci. Ki nga xam ni dafa fàtte it naka noonu dafay fay. Ki nga xam ni dafa nelaw tamit am na ci façon yi yenn waxtuy nelaw yoo xam ni ku ko nelaw ba julli faat la, bu boobaa borom xam-xam yi it wuute nañu ci yow. Ci misaal ñu ne la julli fajar 5 heures la, bu tegee fanweeri minute yow nga tiit ci nga jóg ci nelaw, xool sa montre gis ni 5 heures teg na fanweeri minute, julli gi jot na. Nga tëddaat ne xaaral ma tëddaat tuuti, comme julli gi waxtu wi waxtu mu wasaa la yaatu na, xaaral ma tëddaat tuuti jóg pour mën a julli. Nga tëddaat tuuti farfarale nelaw ba jant bi fenk, kooku ndax dañ lay atti ni da ngaa wacc julli am dan, wala la nga def du wacc julli am dan,
borom xam-xam yi wuute nañu ci loolu. Lu ñu bari nag wax nañu ni kooku duñ ko compté ni taraka salata amdan, waaye dañ koy compté koo xam ni xarrara bi nafsihi, bàkkaaru càggante lay am, du bàkkaaru wàcc julli ba waxtu wa weesu. Ki wàcc julli ba waxtu wa weesu kooku la chaque annaha min kabairi zunub, ci bàkkaar ya gën a rëy la bokk. Waaye ki nga xam ni xaalam noona la demee, mu xam ni waxtu wi jot na waaye xaaram ak kii tuuti doog a jóg far continue, kooku amul bàkkaaru ku wàcc julli, ku bàyyi julli amdan, waaye bàkkaaru ku saggan lay am ba loola fekk ko ci. Dafa mel ni lu ñuy laajte lu baree bari nit ñi di ci wax, li ñu tuddee ñi di dem xawma barsa wala barsaq, ña cay faatu ca géej ga ndax dañoo xaru wala xaruwuñu. Man dama leen di wax toujours ne xaruwuñu, ndax rey seen bopp taxuleen a jóg. Bu amee fenn daan guy tegu seen kaw mooy daanuk at-taghriru bin nafs, at-taghriru bin nafs wala tulqu bi aydikum ila tahluka, dañoo taxriir seen bopp dugg ci loo xam ni wóorul. Kon daanu ku dugg ci lu yellu ba loola fekk la ci daan boobu la ñuy am, waaye amuñu daanu koo xam ni daa rey boppam am dan ci tey ko. Lu bari noona laa ci ubbee waxat akunu muxtiyan aw musiban, waaye man noona laa gisee ñooña waa barsa wala barsa. Kon waxtu julli kon noona lañu koy jotee, noona lañu koy jotee. Laa bu da nga am ci ñaari ràkka, nga am ci ràkka bu mat sëkk rukoo ak sujjoot ga ak la ko jiitu lépp mu mat ba pare, bu ma ni bokk nga ci julli ga. Kooka nga xam ni nag dafa julli julli gi, benn ràkka bi dugg ci biir waxtu wi, la ca def nekk ci bitu waxtu wi, ndax kooku dañ koy compté ni da li mu def adaala wala qadaala. Borom xam-xam yi wuute nañu ci lu waaye li wér mooy ni la mu def adaala, comme ni ko borom maraaf yi waxee, nu mu waxatee ca bayit ba sax dana banaan wa qila ma fi waqtihi adaa'u wa ma yakunu xaarijan qadaa'u, bayit ba ko jiitu. Am nañu wax ni yow mi nga xam ni sa julli gi gën benn ràkk bi daa dugg ci waxtu wi, beneen ràkk bi génn ci bisi waxtu wi, la bokk ci biir julli gi adaala, la bokk ci biir waxtu wi adaala, la nekk ci biti waxtu wi xabaala. Am nañu ne déedéet lépp adaala, am nañu ne déedéet lépp xabaala, waaye li gën a wér mooy ni lépp adaala, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadith bi. قال يحيى بن قال عبيد الله ابن يحيى بن سعد الليثي وحدثني عن مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب كتب إلى عماله إن أهم أمركم عندي الصلاة فمن حفظها وحافظ عليها حفظ الله دينه ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع ثم كتب أن صلوا السهرة إذا كان الفيء ذراعا إلى أن يكون ذل أحدكم مثله والعصر والشمس مرتفعة بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب فرسخين أو ثلاثة قبل غروب الشمس والمغرب إذا غربت الشمس والعزاء إذا غاب الشفق إلى ثلث الليل فمن نام فلا نامت عينه والصبح والنجوم بادية مشتبكة. وحدثني عن مالك عن عمه أبي سهيل عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى أن صل الظهر إذا زاغت الشمس والعصر والشمس بيضاء نقية قبل أن يدخلها صفرة والمغرب إذا غربت الشمس وآخر العزاء ما لم تنم وصل الصبح والنجوم بارية مشتبكة واقرأ فيها بسورتين طويلتين من المفصل. وحدثني عن مالك عن هزام ابن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب كتب إلى أبي موسى الأشعري
أن صلي العصر والشمس بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب ثلاثة فراسخ وأن صلي العذاء ما بينك وبين ثلث الليل فإن أخرت فإلى سطر الليل ولا تكن من الغافلين. أبتي من وحدثني عبيد الله ويخبتي وحدثني يعني يحيى بن يحيى نتلنا ما جلت عن مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر نافع بي مولى عبد الله بن عمر من خمني مملى بخاري وخني أصح الأسانيد ما رواه مالك عن نافع عن ابن عمر ومنافع بيلا غريلوك ابن عمر لون جامم لون مغريلكو ياركو جانغالكو بمو مجيه بوكس من كبار التابعين ومن كبار رواة الحديث النبوي الشريف وخلنا نيذني موم موي كن من جميع رواة الحديث موم كسل نيكي جسني لم يخطي قط في روايته كسل عمود كنين سواء كان من التابعين ومن أتباع التابعين ومن تبع الأتباع با إلى عصر الرواية والتدوين موم لن يتسجيل الكن لم يخطئ قط في حديث موم نافع مي أبغر يلوك ابن عمر لو نخ مولا دن كوي وخ تفك داي أم ناري فصن مولا كي أنمو كاوي أكسوفي ينجي وخ مولا من أعلى ومولا من أسفل بنيلا مولا ابن من غني نافع مولا ابن عمر ولا غني ابن عمر مولا نافع بني نافع مولا ابن عمر كوكو مولا من اسفل مويني ابن عمر اي خليفه بني نافع مولا ابن عمر بني ابن عمر مولا نافع كوكو مولا من اعلى مويني ابن عمر موي خليفه فلي مولا غو كون دا نتيك سي ñaar ييب كون فو غيس ني ديو مولا ديو لولو تيكي وول ني اب غوريلام لا وون amna xéti mawla go xamni mawlaw gorel la ak go xamni mawlaw hilf la liñ nane hilf moy walu ay giir yo xamni dañuy delante ci jamono jahiliya ba ci l'islam sax amna fa amna ci delante jappante li olof di wax lu bare bare ci ñoy xawma seddo sagaru ndiam amna nañu koy waxe ci xéet yu mel nonu ñoy seddo guro wala ñoy seddo sagar xéet yu mel nonu la xamni da fay am ay fam yo xamni dañuy gëna jégenté ci yagg jëflanté ba loolu mu jëjur mboko ci seen biir loolu dinañ koy tuddé it mawla amna ñuy tuddé mawla comme nga ñew ci dëkk ñinga xamni ñoy sa ndiati bi xamuñu la yow ci dëkk bi xamuñu ci sa askan ñu askané la tay ndiati bi mawla gu mel non dafa am moy comme lu melni mawla gi imam malik don mawla bani taym ndax ñom bi ñewé doonu ñu won seen jébér doonu ñu won seeni gorél wayé dañu ñew dal ci ñom ci madina ay mamam ci wa xéet ci gi waw lañu dal lolo ko jotalé won mom malik ak ibnu ishaq muhammad ibn ishaq borom sira ndax mom dafa nañ malik ñom ay jaam lañu ñu gorél mu wax ta morom malik la won ba mu waxé lolu malik bi mu ko déggé nak am ci merti lol bané ba wax né huwa dajjalu dajaji la lolu la waxon muhammad ibn ishaq zahabi néna ca mizanul i'tidal fi naqd ar-rijal mi ngi koy wax né muhammad ibn ishaq lamu wax malik lorul malik waye la malik wax lako malik wax lor nak ndax waxi malik jojo tax ñu daifal ko batay la mo muhammad ibn ishaq kon xéti mawlayi dafa bari won ci bir arab yi kon nafi' mi mawla ibn umar la waye gorelam la won mune anna umar ibn al-khattab nak xames nako wa thani al-khulafa ar-rashidin wa awwal man tasamma bi amir al-mu'minin ci ñi gënon sus ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam la bokkon donon ab khurashid bokkon ci bani adi ibn najjar dajé yonenti bi ci juroom bennelu mamam mom Omar yonenti bi sallallahu alayhi wasallam dafa amone dako tegon fu kawé fonkon ko lol ndax masna wax ci xare Uhud an uhdu Uhud fa innama alayka nabiyyun wa shahidun nabiyyun wa siddiqun wa shahidan ne Uhud dalal ab yonenta taxaw ci sa kaw akup siddiq tamoy abou bakkar ak ñaari ño xamni ay shahid lañu
te boobu moog Abou Bakar ak Ousmane ak Omar ñoo taxawoon ci kaw Uhud. Yonent bi téere ci moom yu bare bare bari, bokk na ci ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom ne jamono bu jëkk yonent yi buñ fi mëta jóge am na yàlla ñu mu daan def ay muhaddathun, xam ni yàlla da leen daan ilham, daanaka ruulu yonent lañ daan joué, lañ daan nekke ci xeet wi. Mu ne bu doon loola dama am ci sama xeet Omar lay doon. Wax na ko ci Omar, waxoon na ci moom it ne gis naa ni yow Omar yoon woo jaar rek seytaani day daw yoon woowu. Loola waxoon na ko ko. Mu doon koo xam ni li mu beesal ci lislaam dafa bari. Mu doon koo xam ni territoire misaaxa bi mu yilifoon ci lislaam ba tey àdduna misaaxa bu toll noonu kenn yilifu ko. Mooy misaaxay 23 million kilomètres. Loolu ci 23 million kilomètres nga yilifandoo ko ndax ci jamonoom lislaam yeggoon na ci lu toll noonu. Omar ibn al-Khattab mu doon koo xam ni it yàlla da ko mayoon lépp loo xam ni yonent bi da cee diisoog ñoom, la mu gis moom wax ko bu alquran di wàcc moom lay àndal. Suyuti bind na ci téere tudde ko al-ibar fi dikri muwafaqaati Omar. Toll na ci lu ëpp fanweeri muwafaqaat yoo xam ni Omar bu waxee sahaaba yi wax alquran bu wàccee ànd ak Omar. Bokk na ci wàllu Asra Badr, bokk na ci wàllu sàngara, bokk na ci wàllu xijaabu soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu yépp Omar a taxoon mu wàcc, bari na. Yooyu ay misaal la ci rek. Donoon na koo xam ni it ak njàmbaarteem foo ko mas a natt ëpp na ko, foo ko mas a natt ëpp na ko ba yonente bi ràññee woon ko ci loolu. Bokkoon nag ci ñi nga xam ni dañoo xidmaal islaam ci anam goo xam ne anam gu yéeme la. Ay chamailam daal ak mazayaam bari nañu lool. Boo demee ci sëñ bi ca raiya na mu ko taggee macha allah taaru na fa. Nga dem ci muqaddimatul al amdah naka noonu Aboubacar du sidq abu xafsin al faruq du sidqi wal wafa abu xafsin al faruq sharwaahu nadirun bihi tazza diinul mustafa id yuzazau ba la mu wax ci moom, la mu wax ci raay ya nag gën a bari it gën a yaatu. Kon kooku mooy Omar ibn al-Khattab. Yàlla natt nag am kuréel woo xam ne rafida yi moom rek lañu bañ. Moo tax ma naan leen amaana la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni cheytaani da lay daw, moo tax ba tey gars yi topp ci yow rek ndax ñemewuñu la. Dañ koy daw ba tey moom Omar ibn al-Khattab ndax ay liggéeyam ak taxawaayam. Doonoon koo xam ne nag suñu borom da ko defaloon tamit al kashfu ci lu baree baree bari. Bokk na ca la ca gën a fes ci qissatu Sariyata ibn Zunayn al Muzani ba mu ko yónnee Cham ci benn xare bi moom mi ngi Madina di xutba juma. Sariya nekk Cham loo xam ni ëpp na 100 kilomètres. Fekk na noon ya ñu ngi def benn ñu ngi goor ci ginnaawu wenn doj. Sariya yëgu leen te mi ngi jub ci doj wa ak càggante, préparé wul moog ñamu yor, kenn préparé wul si ndax foobu ñu ni noonu ñu ngi foofu di leen xaar. Omar a ngi ca min baram bisu juma, yàlla ubbil ko muy gis foofu ba pare yuubu ko yaa Sariyata al jabal yaa Sariyata al jabal. Moytul doj bi Sariya nekk foofu di ko dégg def benn contournement wiiri jaari feneen yoon woo xam ne jàkkaarloon fa ak noonu yi foofu. Kon yooyu yëpp ci kashfu la bu sun borom di defal ay nitam. Mu dégg ñu xam dañuy wedd nag kashfu wala Omar def na ko te ay ci ay hadith yu wér, ay asaar yu wér ci la ñëwee. Omar ibn al-Khattab daal ala kulli xaal dafa bokk ci ñi ëpp ay chamail ci sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ci ak maandu téem. Fonkoon waa kër yonente bi it lool fonkoon leen lool ba it nag mas na sax dem ci Ali pour wànni Chia yi la ñuy wax lépp lu ñu sos la surtout ci Omar. Mas na dem ci Ali ibn Abi Talib ne ko nag dama mas a dégg yonente bi ne bépp nasab bu dul sama nasab bis penc dana dagg, te nag dama bëgg sama nasab jokkoog bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax sa doom ji di ummakul sum laa bëgg nga may ma ko. Ali ne ko danaa ko yebal bu la bëggee ma may la ko.
mu yebal fa Umm Kulthum. Umm Kulthum doomu Fatima la, mooy saatum Fatima, ndax moo topp ci Al Hussein. Bi mu yeggee xool yegg si ci Omar, gis Omar, Omar gis ko. Bi mu delloo ca kër ga, bàyyi bi laaj ko mu ne bëgg na, ci la ko maye Omar. Kon kooku bu fekkoon ne am na problème ak Ali du ko may doomam, bu fekkoon ne am na problème ak Fatima Ali du nangu mu takk doomu Fatima. Kon yi ñuy wax yëpp sof la. Ali da ko fonkoon lool, respecté ko lool ba bi yenent bi, su yenent bi jógee doom ji Ali njëkk a am bañ ne ba ñu dajee ca tudd ba dafa ne dafa ne ko dafa ne leen Mouhamad la koy tudde, mooy ki naan Mouhamad ibnul Hanafiya. Xam ni yaay ja moo bokkoon ci banu Xanifa, yaay ji moo bokkoon ci banu Xanifa, moom noona la mu tudde ko yonent bi. Ñu toogaat soxnaam amati doom, ñu ne ko ñëpp daje ca tudd wa, mu ne leen gannaaw yonent bi kenn gënut yell la, ñu tudd ko ku Abu Bakr, mu tudde Abu Bakr. Ba mu amaatee doom ñu laaj ko, mu ñëw ca tudd wa, mu ne gannaaw Abu Bakr kenn gënta yell la ñu tudde la doom ku dul Omar ibn al-Khattab, ci la tudde Omar. Kon Omar da ko fonkoon. Waxoon na it na ba ñu jamee Omar, ndax bañ jamee Omar, Omar toog na ay fan doog a faat. Waxoon na ni tiim na Omar ne ko amul kenn ci àdduna koo xam ni maa ngi ñaan yàlla di mébéte dajeeg yàlla ci lu tolloog ay jëfam ku dul yow. Moom Ali waxoon na loolu ca ba Omar tëdde. Ñu ngi ñu signaale ne waxtu jeex na. Waaw, waxoon na loolu moom Omar, moom Ali ibn Abi Talib ci Omar. Kon kaana min kibaari sahaaba ridwanullahi alayhim. Te ca ña nga xam ne ñoo bokk ak yonent bi fa ñu tëdd it yàlla dogal na moom, moomu la ak Abu Bakr Siddiq. Kon Omar ibn al-Khattab ku doon wax ay jaglewaayam mënuloo ko, doo ko mën a takk. Waxtu yi dafa jeex de. Waaw, kon ñu ngi ñuy signaale ni waxtu yi li ñu amoon jeex na. Insha allah bu ñu ñëwaatee ci dars bi ñëw dinañu charxe hadis yi daal di continuer ci hadis yi ci des insha allah. Li ma bëgg ci rek balaa ñuy dugg ci question yi mooy keroog sunu dars bu mujj daf fi am ñaari question yu fi amoon wala li ñu waxoon ci biir waxtaan wi am na ñu ma woo doon ma ci doon ci leerluwaat bu ci nekk ci ñaar yooyu taxoon ma jàpp ni amaana dafa defe leer. mooy benn bi ci aaya yi yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum ba aaya ba jeex. dama waxoon ni aaya boobu jàngale njàpp taxu koo jóg am lu noo xam ne leerul ci ñoom. li ma bëgg a wax rek mooy aaya boobu bi muy wàcc boobu fekk na ñu ngi doon jàpp ay at yu baree baree bari, ndax yonent bi musuta julli bu amul jàpp muy njàpp nii ñu koy defe nii. ni ñuy jàppe noona la daan jàppe, ndax bi Jibril ñëwee ca bis bu njëkk ba ca xadis bi ñu jàng da koo jàngal jàpp mu jàpp ba pare doog a julli. kon yonent bi musuta julli genn julli bu àndul ak njàpp. jàpp na kon ci ñi ne al isra wal miraaj mu ngi nekkoon ci atu fukkeel, ñii ne ci atu fukk ak benn. kon jàpp na màkka ñaari at lu jëkk muy gàddaay. ci gàddaay gi dafa continuer di jàpp ba daanaka juróom benni at ba aaya boobu di wàcc fekk na ko muy jàpp. kon aaya bi la ko tax a jóg du jàngal yonent bi jàpp, du jàngal julit ñi jàpp. la ko tax a jóg mooy jàngal nit ñi tiim. waaye dafa lu mel ni istidraak wane ni lii kat mooy cosaan ci sama ndigal mooy jàpp. bu ngeen amul ndox nag ngeen doog a tiim. ngeen amul ndox nag ngeen doog a tiim. waaye aaya ba tiima ko tax a jóg, jàngale jàpp taxu koo jóg, ndax fekkoon na ñu xam jàpp ba pare daan jàpp ci seen i julli. dañ daan jàpp ci seen i julli xamoon nañu ko ba pare. li ci Imam Malik ci kanam dinañ ko jàng ci Muwatta ba mu nettalee ci bi tiim bi wàcc dafa wax moom Imam Malik ne fa nazalat ayatu tayammum ba pare yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salati, foofu la ko sardi. ba am na ruwaat yu jàpp ni axtaa Malik dafa waroon wax fa nazalat ayatu wudu, waaye surnaa yi wane ni déedéet Malik madhabam mooy ni aaya bii du aaya yi njàpp, aaya yi tiim la, ndax tiima ko tax a jóg jàngale ko. loolu la ñu waxoon ci raw. boo demee ci tafsir Qurtubi leerale na ko nii ab maliki la. nga dem ci ibnul arabi ci ahkamul quran nii la ko leerale. nga dem ci al muharrarul wajiz fi tafsiri al kitabil aziz bu ibnu atiya moom tamit nii la ko leerale.
kon aya bi ayatu tayammum la tuddul ayatul wudu lola la bëggoon leralal benen bi moy lima waxon ni borom xam xam buñu ko laajé momit amna kuma wo téléphone di ma ci laaj buñu ko laajé dafa wara tontu war ta xaar ci ko laaj ba ca kanam wala ba suba wala ba wax wenen waxtu kettalo ci hadith bi ñu jëlon kéro lama bëgg wax fofu moy ni borom xam xam buñu laaj ta fekk lañ la laaj xam nga ko xam nga tontom mu wër la né li kat li moy tontom amulo ci genn tarad ni ki lay laaj xam nga ni li mu lay laaj da ko soxla tembe ndax dafa aju ci biirem jumu wara joxe legi koku daganu ci taakhir tontu ga ba ci geneen wax loolu lañ bëggoon dugg ci ñaar yoy waye ko xamni lañ la laaj lo xamul nak da ngay wara dem bi dem geestu ju ko lay sa bi wajiban nga tontu ko xamni ki lay laaj dafa am lo bëgg xam ci mom ndax tontu yi dañ koy il faut nga xam nit dina la laajuk laaj nga tonto ko ni keneen laaj la wenen keneen laaj la même laaj nga tonto ko nenen ndax ku ci nekk ci xaalam nga koy tonto surtout al masay bi nga xam ni masal ijtihadiyya la ku mel nonu sañ nga taakhir laaj ga ba xam li nga bëgg xam ci mom xam burufam mom xam bërepp ba mu nekk nga do ko tonto waye ko xam ni ki lay laaj la mu lay laaj da ko soxla bëgg ko dund ci diineem legi te yow la mu lay laaj xam nga ko xam bu wër laa yajuusu laka an tuakhira aljawaaba lii la ñu bëggoon wax fii ok jërëjëf Serigne Abdul Ahad yàng la mi leer na nañ kawe na njort loolu itam ñoo ngi ñaan sunu borom fay la ci aw yu bu bari ñoo ngi sant itam bokk yi bu baax ndax digloo nañ ko xel ba wane nañ itam ne yittewo nañ ko lool xanaa mu amoon yenn leer rek bala ñoo dugg ci laaj yi xam naa bariwul lool ñu ko taxiroon ko ngir bëgg mbooloo mi daje ginnaaw ñoo ko seq bu ñu dajoo ñu mën koo wax kuy dem mën ko yóbbaale te mooy rek ci mbirum doxiinu jotaay bi nga xam ne dama koy wax ci turu bokk yi kon ñu ko seq mu mel ne xëy na danañ xalaat ne saa yi njullee takusaan ba noppi rek te di ko mën a tënk ci 17h bu yombee fas yéene nañoo tàmbali insha allah waaye tamit saa yi ñu àggee ba ca 18h yu teg fanweeru minute danañ fa yemale njàng mi insha allah daal di door a dugg nag ci question yi mooy laaj yi ak tont yi loolu mooy li nga xam ne xëy na mooy programme bi ci ni ko yenn bokk yi wax laaj yi tamit am ay norme yoo xam ne moom lañ bëgg ku ko ci teg ba ca njëkk mooy su 18h demi jotee wala bala moo jot mu teew ci ki war a ilqa laaj bi ngir mu mën koo moomit iadaat bu baax ba xam ne la laaj bi bëgg a wax bu lu ko ci léerit mu mën a tànn ka ko laaj leeral ko ko bi ci des mooy itam mu bañ a génn liñ tudd ci darsa ji wala boobu mu bañ a génn mawdoox bi bu ko génnee nag deesu ne deesu ko tonk waaye moom la ñuy mujj a tontu bu fekkee waxtu bi may na ko loolu mooy li nga xam ne moom la bokk yi waxoon xanaa ñuy fàttali ne itam kuy ñëwit ni ki nga xam ne yaa ngi gànnaayoo bundukaay soo mënee gànnaayoo aw kayit it ndax léeg-léeg mën naa bañ a mat mooy gan loolu mooy liñ bëggoon a leeral bu fekkente ne lu jëm ci laaj nag Serigne Abdou xëy na bëri lool laaj bu njëkk bi day wax ne kan moo séddale waxtu ila al ixtiyaari wa kan la fekkente ne kii la laaj boobu ci ko laaj da mooy bëgg mu taaxiral ko ba dass bi di ñëw ok kon leer na jërëjëf tontu woon ndax ci xadis bi sëñ bi ñaari ñetti xadis yi mu mujjee jàng tontoom mi ngi ci xadis yooyu tontoom mi ngi ci ñetti xadis yooyu te xadis yooyu jot ñu sharh xadis yi dass bi di incha allah dinañ ko jël ok baax na jërëjëf bi ci def sëñ bi day laaj ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon ne bu jullee ba ku julli ba nopp na koy wax wax ko waxna lool ku ci nekk rek da nga cay jël la nga ca man astaghfirullah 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 allahuma anta assalam wa minka assalam tabaraka ya dal jalali wal ikram ci la bokk allahuma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ci la bokk لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد شي لا بوك يو باري لا اي اذكار يو باري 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 لا كوتي نيك نك دو شرط nga wax lepp waye comme ni nawawi di wax rek ci al azkar
ñaan yi du ni dañ la sant pour nga wax lépp, ku mën a wax lépp baax na boo amee jotam, waaye boo mënta wax lépp nga tànn ci yi la ci neex nga koy wax. Bu dee mënuloo loolu yii saa nga tànn ci yii beneen yoon nga wax yeneen. Yu dul yi nga xam ni nag dafa wax ni dubura salaati xam ni da ngay de asalaamaaleykum rek wax ko, loolu sopp nañ nga def ko bis bu nekk, comme astaghfirullah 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 ak tasbih yi ngay def ak tahmid yeeg takbir yi tëjeku laa ilaha illa allah yooyu moom dañ ko sàpp ci julli bu nekk. Yeneen ci def nag bari na lool, bu doon askaar yi ñëw baax da salawaat yépp ngay def gannaaw julli di nga topp nga toll mat fanweeri minute dog cee pare, waaye kon da nga cay tànn yàlla ca soob rek te xam ni wér na ñu jëli ko ci yonte salaa alai salam. Kii day laaj ne tahrir bi nga waxoon li naf tahriru naf ci waa Barfakh nga wax ne xëy na amul Bakar ci ni nga gisee, waaye léegi tahriru naf kon lan mooy atteem ci l'islam kon? Waxuma ni amul Bakar, Bakar yi dafa am ay catégorie. Am na kabairu dunub, même ci kabair yi sax nag dañoo ëppante ñoom ci seen biir. War ne ci zahab yi ci téere mbaal kabair, Ibnu Hajar ci ixtisaar tahdibul kabair, yooye yépp da nga fa fekk ni kabair yi dañoo am ay catégorie. Ndax kabair yii dafay aju ci wacc luñ la diggal, loo xam ni ndigal la nga bàyyi ko comme bàyyi julli. Yii dafay aju ci jëfandikoo comme naan sàngara njaalo, kon kabair yi bokkuñu, dañu gën a réyante. Nga xool xeeti kabair yi ànd ak la ñuy bari yépp, ba Ibnu Abbas ñu ne ko kabairu dunub qiila bi annaha sab'in, mu ne leen ila sab'umi'at aqrab, ne ko juróom-ñaar fukki bàkkaar ñooy kabairu dunub, mu ne juróom-ñaar téeméer la gën a jege que juróom-ñaar fukk, kooku noonu la noonu la jege. Waaye gis ngay ci kabair yi yoo xam ni l'islam ci boppam da cee indi xadd te kabira min kabair yi, waaye am na yoo xam ne l'islam indi wu ci xadd ànd ak loolu kabira la min kabair yi. Am yoo xam ni kafaara rek doy na ci xadd amul, kon xeeti kabair yi dañu bari. Kon waxuñu ni kooku li mu def amu ci bàkkaar, waxuma ko de. Dama ne amul bàkkaaru ku rey boppam, bàkkaaru ku tahrir boppam lay am, bokkul ak bàkkaaru ku rey boppam. Daa mel ni li ñu waxoon ci julli, kii nga xam ni daa wacc julli amdan, kooku bàkkaar lay am. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaati fa sawfa yalqawna hayya, kooka loola mooy dal ci kawam. Waaye kii dafa am càggante gu mu def, am na yéenay julli ko waxtu wi jot na, waaye xam na ni waxtu wi waajib mu wasaa la, mu tawsia boobu la sukkandiku xaarama far ba tuuti jogaat, yaakaar ni dina jogaat far nelaw ya. Man ci sam bopp daf ma mas a dal boobu, maa ngi demoon gine di saam booba laa ko bàyyi ba tey. Xam nga da ngay nekk xale am xamaatay xamaatay sa boobu ñaar fukki at ak ñett, ñaar fukki at ak ñeent laay am. Loo jàng ci xadis yi rek comme ni ñëpp yi def rek jàpp ni li nga war a li nga war a dunde. Ma jàng ci ni yonente bi salaalahu alayhi wa sallam dafa defoon bu daa bu julli waan ñaari rakkay fajar yi dadaa tudd tuuti doo ko jóg, dadaa tudd tuuti doo ko jóg. Ibnu Xazm moom nee na tudd googu sax waajib la. Xam nga ni shabab yi di bëgg Ibnu Xazm rek ngir am metteem ak teengam, man loolu daf ma mason dal ci moom. Mu ne waajib la ma commencé di ko def, waaye bis bi ma tuddee jóg fajar julli ñaari rakk ma pare samay tëddaat 10 heures laa mujjee jóg. Xam nga loolu bu boobaa jaratu ko noonu. Kon loolu tax bi bi naf la. Kon am na ci bàkkaar, waaye du bàkkaaru ni dafa rey boppam, du bàkkaaru ko xaru, bàkkaaru koo xam ni alqa bi nafsihi ila tahluka laysa zanba man qatala nafsahu wa innama zanba man alqa bi nafsihi ila tahluka. Ok, jërëjëf, leer na naa ñi. Kii di laaj ne dafa mel ne da ngaa wax léegi ne sayidina Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu moo fi mata yilif 23 millions kilomètres. Day laaj nag ndax bi mu si jógee rek directement dafa wàññiku ba tax keneen yilifuwaatu ko ginnaawam ci buuri l'islam yi ci def. Waaw, bi mu si jógee dafay wàññeeku ndax depuis jamono yooyu ñi commencé di deru benn Muawiyatu ibn Abi Sufyan ginnaaw bi fi Ousmane jógee dafa am ay dual yu ay secteur ay gox yoo xam ne dañu daan génn topp
loolu musuta ñàkk ci l'islam génn topp ber seen yëf yi moom Dawla Abbasiya ak la mu doon yaatu waaye am na ñu bari ñoo xam dañoo génnoon topp Dawla Abbasiya xilaafa Ali ibn Abi Talib ga nga xam ni da ko doon noon ci Ousmane mi ko doon na ci Aboubacar mi ko doon na ci Omar moom it am na pàcc Cham bokk ci woon ndax Muawiya dafa beddeeku woon kon loolu musuta deñ di am ci l'islam ñoo xam ni dañuy beru ci jamono Omar nag lépp benn la woon Dawla Islam yi lépp benn la kenn beruwul kenn beddeeku ndax moom siyaasa moo doonoon siyaasa saarima jiddan ok jërëjëf kii day laaj ne ndax Nafi Mawla Abdullah ibn Omar mooy Nafi mi nga xam ne moom moo ne moom lañ jëlee ci moom war si wala déedéet du moom waxoon nañ ko ci dars bu njëkk ba Malick dafa jàng ci ñaari Nafi Nafi Al-Qari ak Nafi bii di Mawla ibn Omar Nafi Al-Qari jàng na ci Malick jàng na ci moom waaye moom it dellu na di jànge wat ci Malick Nafi bii nag moom Serigne Malick la kese kii daa wax ne moom day laaj lan moo teqale diggante waxtul muxtaar ak baroor yi waaw dinañ ci ñëw suba incha allah waaw day laaj itam ne ndax bakkaar bi ci taxiru salaat yi anil wax anil muxtaar yi la nekk am taxiru salaat yi anil baroor yi taxiru salaat yi anil loolu yëpp dinañ ci ñëw loolu yëpp ñëw na ci hadith yi d' accord ñuy waaj a jàng bu soobee yàlla taxiru salaat yi lépp lu ci aju muxtaar meeg baroor yi geeg incha allah dinañ ñëw ci yooyu yëpp di tam kii moom xëy na laajam daa wax ne ndax borom xam-xam yi jiitu woon wala boog ñi mujj nasal nañ dagan wala waru wooru bu lenn réew gisee weer wi ñi ci des ñëpp dañ ko daa war a topp ndax daal kenn xam nga kenn ci ñi jiitu woon wala ñii fi mujj ku nasal ne réew lenn réew mu gis weer wi rek ñi ci des ñëpp dañ ko daa war a topp ndax xam nga loolu waaw loolu donte dafa génn sunu mawduu lool waaye danañ ci tontu ndax dañ cee jóge léegi te yàggul mooy ni wàllu ixtilaaful mataalia moom mooy li wér dañ koo considéré li wér na ni al mataalia muxtalifa ndaxte bu fekkee ni dañu ne xadis mooy sunu sukkandikuwaay gannaaw alquran la ca ñëw dafa leer ba ca jëkk yonte sa salam dafa ne suumu li ru'yatihi waftinu li ru'yatihi fa innahumma alaykum fa akmiluun iddata salaasin yonte bi loolu la wax la ko gën a leeral mooy xadiisu kurayb ba ko umul fadl yónnee mu dem ca muawiya ñëw bi mu yegsee fekk fa ibnu abbas mu laaj ko mu ne ko umul fadl moo ma yoon umul fadl mooy yaayu ibnu abbas umul fadl mooy yaayu ibnu abbas ñu tudd umul fadl bintul xaalis moom ak maymuna di soxna yonent bi ak yaayu xaalis ibnul walid ñoo bokk nday ak bàyyi moom umul fadl moomu taawam di taawu fa abbas moo tuddoon al fadl ibnu abbas ca ña sangoon yonent bi la bokk moo tax ñu ko koy dàkkante la umul fadl umul fadl moo ko yónni woon mu dem ñëw muy ñëw nag dajeeg ibnu abbas mu laaj ko mu ne ko umul fadl moo ma yónni woon ci muawiya mu ne ko kañ ngeen woor mu ne ko ñun day gis nañ ko ajjuma woor xëy woor gis tam bi mu ne ko gis nga ko mu ne ko gis naa ko man nii waa Cham gis nañ ko Muawiya gis na ko ñu xëy woor Ibn Abbas ne ko ñun fii ci Hijaz day samedi lañ ko gis dimanche ñu xëy woor mu ne ko te duñu deñ di woor lu dul ni dañ koo gisaat wala fanweeri fan yi koor gi mat mu ne ko ndax gis gi nga gis yëg gis gi nga gisub Muawiya ak waa Cham ndax da laa doyut ci nga sukkandiku ci ñoom pour mën a woor ànd ak ñoom la ca des ba bu weer wi jeexee nga fay wenn wa mu ne ko lii ma la wax mooy sunna sahaabi bu la waxee ni lii mooy sunna defe naa ñëpp dëppoo nañu ci nii yonente bi salaalahu salaam la ci jóg kon lii mooy sunna lan mooy sunna mooy ni ku ci nekk ak sa matlaa la matali yi nag dafay aju ci ay jaune ay mantiqa am na manaatul yoo xam ni war nañu mën di woorandoo war nañu mën di woorandoo war nañu mën di tabaskendoo ndax ñoo bokk même matla boo xoolee ñun ak Arabie Saoudite ci misaal miñ ñuy wax ne nañu roy ci ñoom ñoom Arabie Saoudite ñëpp dañoo ànd ci ixtilaaful matali seen mashayikh yooyu yëpp yatamiduuna ixtilaaful matali seen xeetu kibaaril ulama seen daarul ifta nee nañu
al mata ikhtilaful mata li am mu'tabar ñom ñepp nak la wax ñu ci sax ta ibn abbas ba muy wax quraish ne ko li ma la wax moy sunna digënté sham goga muawiya ne kon di dimashq ak makka jooni kilomètre la ak touti jooni ak ñaar témer ak fan ak juroom ben fu juroom ñaar moy digënté bobu masafa bobu barriyan bu dé dox ci yoonu souf la ñu nak makka ñaata jooni kilomètre la ala al aqal juroom ñenti jooni kilomètre japp fukki jooni kilomètre bu fekké ni wa makka waruñu roy ci wa sham famin baabi awla sénégal bañ roy baabi awla té ñi ñu ci ñaax tamit i'tibaru ñu fenn gis ko fudul makka makka ci bopam iraq day gis makka du and ak ñoom té ñoo frontière ouman day gis makka du and ak ñoom té ñoo frontière iran day gis makka du and ak ñoom ndax lañu gëm moy ikhtilaful makka waye nañ ñuy roylo ci makka ci madhab diñu roylo ci makka ci fasfas nonu lañ ñu bëggee roylo ci makka yit ci tawajju waye ikhtilaful matali mom borom xam ni paré won nañu ci waxuma ni ijma' la waxuma la ittifaq la ikhtifaq la waye la wër moy ni ikhtilaful matali am mu'tabar ibn abd albar bo démé ci tamhid wax nako néna mu'tabar borom xam xam yépp nenañu la ëpp ci ñoom nenañu mu'tabar la dëgg la am nañu ne depuis min al-sadr al-awwal ño xam ne lam ya'tabiru ikhtilaf al-matali fa kay jërëjëf ki dafa laaj ne ñaari adraka yi adraka subha ak adraka yaakaar na biñu jàng léegi la bëgg nga leeral ko wala suma juumu ñaari adraka ndax dane dama bëgg mu leeral ma ñaari adraka yooyu fekkee adraka man adraka rak'atan min as-subhi min as-salati faqat adraka as-subha ak man adraka rak'atan min as-salati faqat adraka as-salata ñaar yooyu duñu benn be waxtu la la bëgg a jàngal bu fekkee ni yow da ngaa tëdd di nelaw wala nga fàtte ba sa xel dem ci nga xool ni diggante daanaka jant baa ngi bëgg a fenk wala jant baa ngi bëgg a so nga gaaw jàpp julli jot a julli benn rakka rek jant bi so yow jot nga waxtu woowu jot nga waxtu yi mooy loola nga def doonatul qada loola nga def doonatul qada comme ni ko maraqi waxe bayit bañ fàtte woon naan wa kawnuhu bi fili baadin yaxsulu li aadidi nnafsi huwa almuawalu wa qiila maa fi waqtihi adaau wa maa yakunu xaarijan qadaau kon yow mi nga xam ni waxtu wi dafa des booba la maraqi di wax bii la maraqi di wax mooy idraakul waxti si nga xam ni adrakal rak'atan min al waqti faqad adrakal waqta kooka nag kayfa yudrikul waqt mooy ni na nga mën a def tag bi na nga mën a tag def tag bi ratul ixraam jàng sab fatiha ak saar sëgg siggi sujjoot siggi sujjootaat siggi jant bi ne pour le cinq bu boobaa adrakta al waqta la nekk ci biir waxtu wi ak la nekk ci biti waxtu wi lépp adaa lay tudd moo tax wa kawnuhu bi fili baadin yaxsulu li aadidi nnafsi huwa almuawal faalta baad alsalaati daaxil alwaqti wa baadaha xaarij alwaqti fannafsu alladi warada fi lxadit yaadidu an salaatata kullaha saxiixa wa daaxila fi lwaqti wa hiya ada loolu waxtu rek lay maraqi yi di wax foofu waaye yow da nga ñëw fekk imaam nekk ci rakka bu mujj yaa xam tisbaar la yaa xam càkkusaan la yaa xam jee la waaye nga fekk ko mu nekk ci fii rakaatihi al axira waaye da nga ñëwee da nga dugg ci rek fekk mu rukoo rek nga dugg takbir rukoo fekk ko ci rukoo ga mu siggi nga siggi xam nga yow sa takbiratul rukoo sax man nga koo def takbiratul ihram takbiratul ihram doon sa takbiratul rukoo yow rukoo nga fekk ci julleem googu ak siggi gi ak ñaari sujjoot yeeg taxiyi ak tashahud musulmal bokk nga ci mbooloo moom adrakta tilka salaat idraak googu julli gii bi ayniha moo ko tax a jóg waaye idraak gële waxtu wi moo ko tax a jóg idraakul waxt nag laa budda min a rakaat min kaamilil raka
idraku salati nak lola moy la budda min idraki ruku'i ala al aqal hada huwa qawl al jumhur donte nak ku melni zahiriya yi wa man ala tariqatihim ku demni shawkani min ibn khuzaima kana yamilu ila hada ad bukhari sah ak kafi bin subki ñom nenañu idraku ruku'i la ya'ni idraka rak'ati ñom nenañu bo fekke imam ruko nga ruko ak mom rak'a bobu bokulo ci ñom lolu moy sen lakin tabshadu anil jumhur ñi ñoko wax rak'a bobu nenañ bokulo ci bala ngay bok ci rak'a la bu da nga jang fatiha ba far il faut nga bok ci fa ñom nak moy ñi nga xamni sen gis gis sen madhhab moy ni qira'atul fatiha wajibatun ala al imam wal ma'mum wal fadl والفضل على حد سواء قال البخاري في كتابه التالي خاص سدكو القراءه خلف الامام ولان جزء القراءه خلف الامام فوقلو رك لا جانال ньоญو نك شدوا عن الجمهور هاي جمهور موم موي ني ادراك الركوع يعني ادراك الركعه ليرنا دفنا بورم لا واكاي جرجف ياكارنا ليرنا سي موم ناني ندخ ليرنا سي ني باري كي داي لاجني دا فا جيس سي zarqani sharh muwatta fiñ doon waxe ci hadith bu ñëk bi an fa sallallahu jibril suma sallallahu neena da ca gis lu ibn al munawwir wax wax ja nak moko xawalal neena mi ngi ni dafa wax ne qad yata'allaqu bihi may yujayyizu salata mufaridun bi fardin akhar qala al hafiz wa huwa musallamun lahu fi surati al mu'addat mathalan خلف المؤدات لا في سورة الظهر خلف العصر مثلا صح نعم نيار كي دا فاي ادا كي جولي كي دا كاي جوخي سي وقتو ياوغا نييو دي نافلا ياوغا نييو دي ديف ادا ياويت سي غيناوام لولو مان نانيك وايي بو فكيني سين قصد دا فا ووتي كي دا فاي جوخي تاكوسان yow fekk na julli wulo won tisbar ngay julli tisbar ci ginnaw julli takusan ñaari sura yoyu bokku ñu ajinaati la juy julli ci ginnaw kuy def ada amul problème kuy def ada kuy julli ci ginnaw nafila wute nañu ci waye ngeen wute julli ga ngeen di julli ci bopam julli ga ngeen di julli ci bopam yoy yeb ay hadith ye ci ñew doon def taarud mo indi iskalat ye ci ñew ala sabil al misal muad ibn jabal da dan julle ngok yonent bi ba pare ca madina ba pare dem awali awali comme quba fofok madina ben farsakh la wala ñetti am yaal bu ma sa dem fofu dalé ba pare jité wa kërëm jité wa quartier kon légui mom julli gamu julle ak yonent bi la chakani moy farata ci mom kon mi ngi tanaful ginaaw ba mu julle farata ba pare ñi julli farata bi julli ci ginaaw nan moy degginu hadith bob ak hadithu yi nga xamni salatul al muftar al al muaddi khalf al muaddi waye nak da fek ni bokku ñu julli gañuy julli ñom ñaar ki mu ngi julli julli tisbar ke mu ngi julli julli takusan la fek ci misal ko xamni da fay khasru da fay jam'u bi muy jam'u di julli tisbaram ci jam'om jam'a ta'khir yow ngay julli takusan ci ginam wala aksi yoya le poser fi waye khal mu ki mu addi la kala mu addi la ndax yow mi julli tisbar yow mi julli takusan fi waqtihi ci ginaaw kuy julli tisbar jam'a ta'khir xam nga la ngay def adala la muy def adala ndax julli gogou dene wer wala mom muy julli tisbar jam'a muy julli tisbar ci waxtom wala muy julli takusan ci waxtom yow ngay julli tisbar ci gannaaw yoyep ay suwar la yo xamni ci hadithu jibril bi borom xam xam yi dañ ko fa poser waye tontu wa rek moy liñu waxon kéro ken munuta am qat'ani jibril kana mutanaffila baaji neena as-sahih moy ni kana mufaridan wala ibn al-arabi kana mufaridan ndax julli gogou donte julli jurom du farata ci mom waye julli gogou jangal ci ko yonentibi farata la ci mom
bu duggul ci buntu wa laysa man amara bil amri ama li thalithin illa kama fi ibn umar, bokul ak masala bu mel nonu, bokul ak bobu. Ki mom joxe ndigal lola dafa war ci mom, kon julli gogou dafa war ci mom ta'liman, yonent bi julli gogou dafa war ci mom ta'alluman wa iqtida'. Amna ñu ne ñi ne d'accord julli jibril gogou nafila la ci mom, ñoom it dañ ne kon julli yonent bi it nafila la ci mom, ndax da doon jang julli bobu farata gi tabbeegul ci mom. Ala kulli hal, ay istirabat la yo xamni borom xay dañ ko genné ci bir hadith yi, ku ci nek hasaba fahmihi, amul lo xamni dañ cey mëna basé ni qat'a la yu melni nak, motax borom xam xam yi wuté, motax madahib yi wuté, motax ikhtilafat yi bari. Wa kay jërëjëf Serigne Abdou Rahad. Xeyna sax laaju mbokk momu doon yaatiraat legi ci bëgg leral yowmu arafa mo ci def, waaye waxtu yi mbokk yi dabtu woon ne buñ ca àggee mu jeex muy 19h jot na. Kon li ñuy def mooy dañuy denc laaj bi rek xëy na, wala kon waxtu yi jot na ñu kii si beneen yoon ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li sabiina doon bi kulli jamaa min daari min an yaatan min